Alors, donc on dit remercier Abdourahmane Sall. wax naa ko bi ma koy nommé coordonnateur parrainage. C'est un ingénieur polytechnicien et MBA de Paris Dauphine, mais également nekk un haut cadre dans une multinationale. Bi ma koy jox objectif yi, j'étais persuadé que dina leen atteindre. Et je lui disais, dans nos entreprises, en tout cas entreprise ba nga xam ni liggéey naa fa di fa liggéey mosuñu joxe benn délai ni projet wala travaux yi ci délai bi lañ koy def te réduire uma délai yi parce que pour man il faut ñu jàng di accélérer travaux di accélérer ay projets pour di réduire au mieux les délais et je sais qu'il est habitué à cela. ma ni ko 75 jours lan ñu jox avant le début du dépôt des parrainages. Je veux que 45 jours avant le début du dépôt des parrainages na nga pare liggéey bi. Et vous avez entendu avec l'équipe les missions régionales, on en avait 14 en plus des coordonnateurs régionaux, en plus des coordonnateurs communaux et départementaux. Ces missions régionales am na yu ci séjourné plus de 15 à 20 jours ci région yi pour travailler avec les équipes sur place. Et je suis satisfait de voir que vous avez pu faire 127 453. On nous demande que nombre bi ñu war déposé nekk ci 7 régions au moins nga am ci 2000. Mais là, on a 14 sur 14 régions où on a plus de 2000. Et je vous félicite et je félicite toute l'équipe qui a travaillé avec vous. Mënoon nañu continuer parce que délai bi des na mais maa ngi wax sénégalais yi ni bis naka tey j'arrête la collecte pour le parrainage. ñi nga xam ni seen fiche jotoon nañ ko remplir ci numéro 40 mënuñu dem parrainer keneen fiche yooyu na yegg si mais à partir d'aujourd'hui képp kuy militant responsable sympathisant du président Déthié Fall alors que jotoogoo woon parrainer demal nga parrainer beneen candidat bu opposition bi parce que je suis pour l'inclusion et je suis contre l'exclusion, quelle que soit sa forme. Et aujourd'hui, le président ci exclusion mi ngi utiliser mi ngi utiliser le règlement des conflits par la justice pour écarter certains candidats, mi ngi utiliser l'achèvement des parrains pour que yenn candidats yi bañ a am parrain. Et je disais à Abdourahmane Sall que boo leen continuer di collecter da ngeen di nekk ci dynamique bi président nekk di assécher parrain yi alors que am ngeen li ngeen soxla boo leen amee li ngeen soxla da ngeen di xaajal place pour ñeneen ñi mën a collecter parce que inclusion loolu aussi da ci bokk. Donc ñun ci sunuy principe lu nu wax dañ koy bëgg jëfe et on est contre l'exclusion des candidats quelle que soit voie bi nga xam ni nit utiliser na ko et le président Macky Sall ñaari voies yooyu lay utiliser. Donc ñuy wax bis naka tey na ñu parrainer les autres candidats de l'opposition. Loolu di tekki ni sunu candidature loolu mi ngi ci sunu ginnaaw ndaxte le président Macky Sall li mu bëgg du am fexe ba képp kuy candidat bu sénégalais yi am yaakaar nga éliminer leen. Président du ma éliminer du éliminer Ousmane Sonko du éliminer benn candidat de l'opposition ñëpp ñoom ñooy bokk. Parlant de mon ami et frère le président Ousmane Sonko,
di ko adresser comme d'habitude sama soutien indéfectible et loolu sénégalais yi xam nañ ko ndaxte lépp luy taxawaay ci démocratie di taxawaay ci ay principes ça fait 20 ans dans moins de 3 mois en 2024 ça fera 20 ans ma nekk ci opposition bi di am taxawaay boobu lu ma gëm la dama gëm ni sunu démocratie dafa war taaru dama gëm ni sunu démocratie amul lenn lu war nekk ci kawam moo tax maa ngi demander le président Macky Sall après bi mu waxee ni du def 3e mandat nga xam ni dafa respecter constitution bi parce que constitution bi moo koy interdire loolu mu doon benn pas bi nga xam ni ñun ñëpp remarqué nañ ko mu def l'autre pas qui va l'honorer mooy fexe ba képp ku war bokk mu bokk li ma xam ci président Ousmane Sonko ndaxte ñu bare dañoo umpule dama ko xam avant nit ñi di ko xam Sénégalais yi du moom mooy ñëw di doon président di fayonte du man mii maay ñëw di doon président di fayonte du kenn ci opposition bi mooy ñëw di doon président di fayonte parce que ku xam charge ci président xam ni tal nga leneen boo yegsee lu dul fayonte problème yi sénégalais yi di dund dina la doy sëkk te bu fekkee homme de défi nga doo am une seule seconde à consacrer à autre chose donc naka bàyyi mu bokk parce que tout successeur au président Macky Sall a besoin de travailler avec le président sortant. Tout président sortant a besoin d'avoir un successeur bi nga xam ni daanu ma nekk en bonne entente et cette bonne entente du Ousmane Sonko moo koy xañ. Je connais très très bien l'homme. Maintenant mënuñu nag introduire ci politique gu Sénégal le délit d'ambition et le délit de popularité yooyu du délit ku am ambition am popularité nan la bàyyi nga noo demee ci kanamu sénégalais yi ñoom ñu tranché c'est le peuple souverain qui doit trancher les conflits c'est le peuple souverain qui doit hiérarchiser la classe politique c'est le peuple souverain qui doit décider de qui sera son président na bàyyi sénégalais yi dem ci loolu ndaxte jàmm la Sénégal bëgg te jàmm jooju moom la ñëpp di seet di wut ci biir Sénégal moom la ñëpp di xaar ci Sénégal le 17 bii nu jëm incha allah il a la possibilité et on le lui demande de réhabiliter Ousmane Sonko entre le 11 décembre et le 26 décembre il a la possibilité de laisser tous les candidats qui se présentent qui veulent se présenter ñu mën dem ñu valider seen candidature sénégalais yi le 25 février ñu mën décider kan mooy seen président donc di ko demander encore une fois le 17 bi li adduna bi di xaar adduna bi yëpp teg ñu bët mooy nanu fexe ba nunu delloo Ousmane Sonko ci liste électorale et je pense qu'il le fera li ci wér mooy taxawaay bi ci war ñun daan ko ci taxaw parce que tey chantier wam mi ngi war nekk immigration clandestine bi ku amul mettit ci yéen ñi fi toog ku amul mettit en tant que sénégalais gis sunu ay frères sunu ay sœurs conditions yi ñuy demee bitim réew jafe-jafe yi ñuy demee bitim réew parce que li ñu bëgg ci biir réew mi amuñu ko malgré ça ñu yegg ci réew yooyu ñu rejeter leen ñu war encore dans des conditions beaucoup plus pénibles avec le stress bi ñu ñëwee ñenn ñi ñàkk ci seen bakkan te bare na lool ñu war di gis tous les jours images yooyu nga doon président de la République sénégalais yi jox la confiance pendant 12 ans pour nga régler problème boobu régler woo problème yooyu mais nga nekk plus
ci nooy xoolee nooy faagaagalee ay opposants. Ce n'est pas cela qu'on attend de lui. Émigration clandestine bi maa ngi wax ak sama mbokku sénégalais yi bu doon sama sago tey ci ñi jël gaal gi yëpp dama naan leen dellu si leen ma teg lii seen loxo mais loolu mënaguma ko wante du tere ma ñaan leen ngeen dellu si biir Sénégal ndaxte Sénégal la ñu am le changement qu'on veut ce sera avec vous le développement qu'on veut ce sera avec vous on a assez donné notre expertise notre force aux autres il faudrait qu'aujourd'hui expertise boobu ak force boobu ñu utiliser ko pour le développement de notre pays bu fekkee cette jeunesse qui représente plus de 70% ci population bi ñoom ñëpp amuñu benn ambition parce que metti na te ñu comprendre leen aussi dem génn réew mi kan mooy defar réew mi suba di leen demander ñu dellu si pour que changement bi mën a am 2024 pour que ensemble ñu engager les projets yuy defar Sénégal en tout cas je prends l'engagement ici que bu ma sénégalais yi defee confiance changement yi war dinaa ko def du point de vue de l'emploi fexe ba li ñu waxoon avec l'agriculture nga xam ni Sénégal kenn gënuñu am taxawaay kenn gënuñu am wërsëg ci yàlla ca la nga xam ni jox nañu ko te ñu mën ko utiliser ci mbirum mbay mi du ma dellu ci terre yi ñu am au niveau de la vallée du fleuve Sénégal du ma dellu ci terre yi ñu am au niveau de l'Anambé du ma dellu ci yeneen hectares yi nga xam ni am nañ ko sur le reste du territoire national yooyu yëpp buñ ko utiliser non seulement am nañu suñu souveraineté économique mais également am nañu xëy yu ñu mën a jox ndaw yi enchaîner ko ak l'industrialisation le renforcement du secteur privé start-up yi les initiatives privées les PME yooyu yëpp boo leen dajalee et c'est dans le programme bi nga xam ni définir nañ ko yooyu yëpp ça donne des emplois et loolu c'est bien possible à partir de 2024 ñii lajj nañ ci mais ñun c'est très clair ci sunu vision c'est très clair ci sunu orientation et bu ñu yegsee dañ koy appliquer malheureusement le président ne s'occupe pas de cela qu'est-ce qu'il demande gis naa ko ci presse tey bi nanu assurer la continuité quelle continuité la politique qui a fait que lii xew ci géej gi cette politique qui a fait que lii xew ci éducation bi cette politique qui a fait que lii xew ci santé bi lii xew ci chômage bi nee na nañu assurer continuité bi est-ce que vous êtes prêts à cette continuité-là? Je dis au président que les Sénégalais disent non. On a fait 12 ans avec du MS. On ne peut pas en rajouter 10 ans avec du MSM. 10 ans avec Macky Sall, 12 ans avec Macky Sall, 10 ans avec Macky sans Macky. Les Sénégalais disent non. ñoo ngi utiliser sunu ay avions utiliser les véhicules de l'État utiliser tout le personnel de l'État pour dem Kédougou pour wax fa ay milliards yi nga xam ni ñi dëkk foofu gisuñu ko pendant ce temps toute l'opposition ku bëgg bouger ñu freiner la et on pense que loolu mën na continuer mënul wéy. Nous lui avions donné tout le respect qu'il mérita en tant que président de la République. Il faut en retour que mu doon donner à l'opposition ce respect bi nga xam ni da leen ko devoir mais mënul di continuer di leen teg lu metti loolu. La continuité par rapport ak l'éducation. Cette continuité qui veut dire quoi? Il a commencé par ubbi tey jàng tey
Il est passé par ubbi tey grève tey maintenant il atterrit ci amatul ubbi. Les universités sont fermées kenn ubbiwu ko. Pourquoi? Parce que le calendrier politique moo war maintenant dicter le calendrier universitaire. Tu peux pas créer tes problèmes ba pare ni problème yii ma créé daf may yóbbee du ma ubbi université. Boo ubbil université fan lay sénégalais yi di jàngee, fan lay sénégalais yi di jëlee xam-xam, fan ngay assurer ce présent et ce avenir, fan ngay permettre cette jeunesse là mu am ay diplômes pour mën a nekk sur le marché de l'emploi. Non seulement les diplômés ils n'ont plus d'emploi, ils partent, mais ñi nga xam ni ñoo war a yegg si ngeen leen finalement damay tëj université yi doo leen mën a jàng. Et pendant ce temps ça ne le gêne pas, mi ngi wër. Nous lui demandons d'ouvrir les universités. Des crises politiques yàgg na fi am et yàgg na aussi muy am université du ubbi, université du fonctionner. Na ko ubbi d'autant plus que crise bi moom moo ko créer boppam te mën na ci génne boppam. Te lii sénégalais yi di ñaan mooy ñu génn ci te le 17 mën nañ ci génn il suffit juste de réhabiliter Ousmane, il suffit juste de laisser tous les opposants aujourd'hui li nga xam ni constitution may na leen ko mu may la ko yow ba respecté la ci nga may leen loolu ñu mën ko exercer, aussi simple que ça. Parce que du ci profit du ci avantage du ci intérêt kenn réew mi tak du ci avantage du ci intérêt kenn réew mi tak. Nous sommes des patriotes, nous sommes des citoyens yi nga xam ni développement moo nu ñor kon na ubbi université yi. Gis nañu nag déjà li mu commencé wane ci transparence su élection yi ñu ñëpp on a suivi nomination yi mu mujj def ci Sénat. Soxlawul ngeen di dem ci code électoral bi xam ni ce décret soxlawul ngeen di dem ci code électoral bi xam ni ce décret n'est pas légal. Tous les experts électoraux dégg ngeen leen wax nañ ci soxlawul ma ciy dellu si def na ko daan continuer di ko combattre mais même si c'est à partir d'un décret illégal la nommer les membres du Sénat, je demande à ces membres du Sénat de se légitimer à travers les décisions qu'ils vont prendre. Les décisions qu'ils vont prendre dans le sens du respect strict de ce que la loi électorale dit. C'est leurs prédécesseurs fi ñu taxawoon ba ñu jëlee leen fa ñoom ñu fexe ba des fa légitimer seen bopp même si c'est un décret illégal moo leen fa teg fexe ba le candidat Ousmane mën a jot ses fiches de parrainage. Et mes chers compatriotes li wér mooy ñun pare nañu parrainage pare nañu le programme bi nga xam ni les 5, 6 et 7 mai liggéey nañ ci au Radisson Blu yéen ngeen couvrir ko programme bi nga xam ni 300 experts ñoo ko seqoon domaine bu nekk ñu wax ci ay propositions yi nga xam ni programme boo leen bëgg ci àddina bi dem leen ngeen jëli ngeen ñëw mettre en compétition ak programme boobu. Vous allez voir que nous avons très très bien travaillé, nous avons profondément travaillé et avec Abdourahmane Sall et son équipe. Très prochainement dinaa poursuivre la tournée nationale et internationale parce que ci sama doxalin përëx da ci bokkul ci sama doxalin lépp dama koy teg ci timing parce que une élection présidentielle elle est sérieuse. Diriger un pays du lu yomb et dafa demander une organisation, dafa demander de la méthode,
dafa demander de la rigueur, dafa demander de l'autorité. Et croyez-moi, si vous nous faites confiance yii ma wax lii ci noonu la ñuy doxalee Sénégal ci noonu la ñuy téyee Sénégal te bu boobaa amul kenn fooy mën a ne ci àdduna ba gis sénégalais war kaa mën a yàpp wala war kaa mën a doyadil parce que ni ñuy téye sa ay citoyens mooy yow taxawaay ba ngay am en tant que dirigeant ni ñuy xoolee sa ay citoyens mooy taxawaay ba ngay am en tant que dirigeant et croyez-moi le jour où je bénéficierai de votre confiance xoolaay taxawaay buy bépp chef d'état wala état di am ci sénégalais dina soppeeku parce que du nu may ku nu yàpp mënoonu yàpp ci lenn aussi fa nga jàng la nu jàngee génne fa ay major la nga xam la nu xam la am sa réew moo am sunu réew mënoonu yàpp fenn ba war a yàpp benn sénégalais ba leen di tegaat ci yenn conditions yi di leen refoulé kon nanu xam sunu bopp am taxawaay bi war moo tax très prochainement daanu reprendre cette tournée au niveau national et au niveau international wax ak sunu ay compatriotes ñu ñëw ensemble ñu liggéey réew mi nga xam ni ñun ñoo ko bokk programme bi am na parrainage bi pare na et avec vous on va faire une très belle campagne inchallah mais avant loolu di demander encore au président mu fexe ba képp ku war a bokk loolu du ma jóg ci di ko wax du ma jóg ci di ko répéter nommé nañ ko à l'étranger c'est bien mais na am d'abord la reconnaissance des Sénégalais et des Sénégalaises na am raayewu Sénégalais ak Sénégalaises yi te raaye boobu mu am ko jafewul mooy na génn ci li mu ne na def li Sénégalais yi bëgg na fexe ba ñëpp bokk na fexe ba am génn gu rafet googu day taaral Sénégal day jox jëmm Sénégal ci kanamu àdduna bi donc na calculer loolu et je lui lance cet appel-là le 17 na procéder à la correction mënoon naa continuer di wax ci sujet yu bare mais du ma abuser de votre temps et je sais que ñi ni seetaan ñëpp ci sujet yu ëpp solo jotoon nañu ci dégg également et on aura d'autres occasions di leen gërëm encore une fois di leen sant ci teewaay bi on va résumer ça très vite en français. Oui, il me parle du report xam nga mënoo fekk chaise bu baax bu Sénégalais yi di tabax ay ati at ak énormément de sacrifices qu'ils ont eu à consentir pour que chaise bi am cette stabilité chaise bi am cette assise chaise bi am tey jii nii mucc ayib bi tax Sénégal yëpp bàyyi xel ci chaise bi nga ñëw toog ci ba muy waaj jeex damm ko ni finalement nañu reculer pour may ma temps mu construire ko xam nga tactique yooyu stratégie yooyu c'est dépassé ku mënul respecter ce calendrier républicain nan ngay mën respecter l'agenda de développement. Je vous pose la question. Franchement, c'est un faux débat. C'est dire quoi? C'est dire au président Macky Sall toogal nga continuer di tëj nit ñi toogal bañ a génne nit ñi ci prison yi toogal. Non, c'est un faux débat. Il faut jamais voir une solution comme ça
mais solution bi nga bañ ci yegg di wut ay voies de contournement quelle que soit voie de contournement bi ngay jël le problème il va demeurer il faut aller directement ci solution au problème bi et je vous le dis le problème le 17 le président Macky Sall sait qu'il a la solution et la solution elle est toute simple na fexe ba Ousmane jot fiche de parrainage continuer na fexe ba régler problème immigration clandestine bi ci quelques mois yi ko dese na ubbi école nit ñi dem jàngi ubbi université nit ñi dem jàngi ci quelques mois yi ko dese looloy solution yi mais mënoo gis ni problème bi di créer beneen problème ci biir problème bi ça c'est pas Déthié moi un problème les rapports que j'ai avec un problème mooy de les éradiquer mais aussi de les affronter mais je ne les contourne jamais donc il ne s'agit pas de contourner le problème mais de le régler donc loolu laa mu bëgg wax ci report bi c'est un faux débat et ce n'est pas avec ça que le problème bi nga xam ni ça peut se régler ci lay résoudre. Je vais très rapidement résumer ce que j'ai dit en français. Je voudrais, à l'entame de mes propos,